Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci ngeen di ñu def sallallahu alayhi wa sallam di ñu tënk xutba bañ gën koo mën a jëriñoo jële sant borom bi nga xam ne moo def guddeeg bëccëg ñuy weccoo ngir ki nga xam ne day fàttali bu mën cee fàttali bu mën cee waare waaye bis seen ne amul benn buur bu dul borom bi tabaraka wa taala moom rek amul kenn ku koy bokkaale waaye moom suñu borom ku dañ la ci toolkat yi ñuy wax di ko bokkaale di seetlu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te yonentam la yàlla ko yónni ngir mu bégal ñi koy topp bu ëllëgee ñu am yërmande yàlla waaye du xupp ñu jaar yoonu bu jubadi ngir ñu yàgg juba mën a dem ci yoonu baax waaye muy woote ci yoonu yàlla la teg ko ci nag ci ndigal suñu borom waaye teg ko ci lem lamp bu leer yéen nit ñi ngeen xam ni ragal yàlla jot na dafa mas a joti nañu ragal yàlla bu baax te xam ni waxtu lu cher la waxtu lu ñu dund ci àdduna gi kenn mënu koo natt ci xaalis kenn mënu koo natt ci njëg lu cher la kon nañ koy waxtu ci lu ñuy jariñ ci suñu àdduna gi ak lu ñuy jariñ ci suñu àllaaxira gale ndax damay wax ni ñaari jamono yoo xam ne ci àllaaxira benn jamono bii leen di rek la nit ki ñetti jamono la am àdduna gii muy dund barsax gee mu jëm ak àllaaxira te ñaari jamono yi jamono jii leen di rek la muy àdduna gii te la ngay tëdd barsax doo ko dund àdduna la ngay dem yomal xiyaam la ngay tëdd taxaw yomal xiyaam la nga fay nekk doo ko dund àdduna gii kon ndekete dund bu néew bi mooy defar ñaari dund yu gudd yooyu kon dund bu néew bi loo ciy foog loo ci jaaxaan xaju ci loo ciy nekk ci leneen xaju ci kon nañu xam ne nañu góorgóorlu xam ne waxtu ñu fi am kenn mënu koo natt ci firi nañ ko wattu sàmm ko ci lu ñuy jëriñ ci suñu àdduna ak àllaaxira bañ koo sànq ci caaxaan bari na lool bañ ko sànq ci fo bari na lool bañ ko sànq ci sàggante bari na lool suñ ko defee dañuy perte àdduna gii perte ëllëg bu àllaaxira te ñu xam ne dund gii ñuy dund yow jàng dund gii ñuy dund mooy mbay mi nawet jot na nga yóbbu sa jiw ci àll ba di bay xam nga ne da ngay bay tey moom nga dundee ba noor bi ñëwee kon na nga xam ne àdduna gii liñ fi dund liñ fi war a jëf mooy sa mbay mi nga xam ne yaa ngi récolté ba yaa ngi koy récolté ëllëg yow wax yaa boo tëddee ci sa bàmmeel yaa ngi koy récolté boo taxawee sa kanam boor mu war la àtte kon na nga xam ne sa bayukaay la su fekkee ji nga fi lu baax liggéey fi lu baax maanaam di nga witti meññeent mu bëree bëri bu ëllëgee àllaaxira waaye mbokk mi su fekkee ni boobaa nag da nga texe ba da nga bokk ci ñi nga xam ne suñu borom dana leen woo ne leen lekk leen naan leen bëgg leen lu leen neex def leen ko ci àllaaxira lu leen neex bëgg leen ko ci àjjana ngir la ngeen jiitaloon ci ay bés bayoon mbay ma mu rafet ci ëllëg ci àdduna waaye ci mbokk mi boo ko sàgganee ci mbokk mi boo ko sàgganee defoo ko ca lan ko waroon a def di caaxaan naka foog waaye bu ëllëgee ay bàkkaar rek ngay yóbbu boo léegi di nga réccu bis boo xam ne réccu du jëriñ boobaa li nga bëgg lenn rek ngay bëgg mooy jëli si waat àdduna waaye ngir mën a jëf boobaa nag suñu borom dana la tontu dana wax te teel na laa wax lu mu ne tontu ci àdduna mooy nan la ndax dund lu ma la woon ci àdduna ay at yoo xam ne mënoon na caa fàttaliku waaye tam yëngu ci dundal la rek waaye damaa woot ku lay waaye bokk na ci li ñuy wax ak yéen woot ku lay di la fàttali bis boobu di la wax lañ ca war a waajal ndax déglu woon nga ko waaye kon na nga xam ne tooñkat nga woon te tooñkat yi fii rek la ñuy mujj kon mënu ma ci lay yow leneen kon loolu mbokk yi nañ ko xalaat bu baax a baax kon yow jullit bi wér na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit ki tànkam du ko jéggi si ak ëllëg lu dañ koo laaj ñeent yi te dund gi foo ko jeexal ñu ngi dund rek de aju ba ñu dellu si ne tabaski gi de léegi mu ñëw da nga xam ne tabaski gi léegi mu ñëw tabaski gi du dellu si waat tabaski gaaw wees na génn nañ ko saak mooyal nañ la benn tabaski gii bu ñëwee ñu mooy waatal la beneen tabaski ñaar tabaski la dese est ce que posé nga sama question boobu xam nga ko ñaar tabaski la dese na nga xam ni maanaam sa dund gi dina la laaj foo ko jeexale woon waaye sa yaram yi dina la laaj foo ko làppale woon loo ci doon def yan gaa nga xool seet gis nga kanam gaa ngi ras bi jaaw baa ngi ñëw waaye at yi weesu na foo ko jeexal ndax yaa ngi xalaat fan ko jeexal yaa ngi xalaat ndax réccu na nga ko jeexale wala yaa ngi doon xalaat ndax lan ko jeexal lu rafet la wala déet kon sa yaram yi dina la laaj foo ko làppale sa alal ji foo ko jëlee foo ko def te ñun foo ko jëlee rek ñu ngi lijjanti rek dóor gaa yi màttu di lijjanti koo dóor màttu sax boo defee rek boo koy nettee rek kontaan waaye de jaar naa ci kawam te xamul sax di jaar naa ci kawam nga bëgg ci lool te yaa ngi bëggee sa musiba mbokk yi waaye alal ji foo ko jëlee foo ko dugal waaye tam sa xam-xam bi loo ci jëfee borom xam-xam yaa ngo sa xam-xam bi loo ci bëri na borom xam-xam yoo xam ne ay fiir lañu ñu ngi lijjanti mais gars yi fu ne ñu ngi fa di lijjanti di doxale loo xamante ni seen xam-xam dañuy jël ay yàlla di ko jëmle njëg bu néew loolu tam yàlla ñu wax ak ñoom sa xam-xam bi loo ci jëfee kon mbokk yi ñu xalaat bi yooyu question yooyu war nañoo xalaat ñu koy tontu boo léegi suñu kanam borom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala dafa waxoon ni jaam bi tey bu yàqee benn nooy dugg ci yàlla benn nooy la wax nga yàq ko nga xëcc ci ngelaw mu dugg nga génne ko te dëppoo ci yàlla mais nag pertement lay waral boo léegi yow na xeex mu ne la nag soo ko yàqee ci mooy yàlla nag pertement boobu kenn mënu koo natt
boo léegi yomal xew kon yéen mbokk yi da ngeen xam ni ñu ngi jub feetu vacances yi muy grande vacances ak élèves yaa ngi waaj a bëri duñu xaar bay ñu bëri ñu leen ko wax élèves yaa ngi waaj a bëri ku nekk war ngaa waajal sa bopp xool sa bopp ci vacances bi loolu doxalee sa njaboot nañ xam ne feetu vacances yaa ngi ñëw ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla ci njaboot bi waaye tam moytu suñuy waxtu bañ koo def waxtu yu fo njaboot bi tam ñu bañ a jël seen waxtu yëpp def ko waxtu yu fo ci jëf loo xam ne du leen jëriñ ci àdduna du leen jëriñ ci àllaxira kon war nañoo góorgóorlu seetlu suñu njaboot bu baax a baax a baax waaye tam di leen jëmale ci jàng alxuraan njaboot bi bàyyi woon ci alxuraan dugal leen ci dasaan bi ñuy jàng dugal leen ci école yi